بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بكير السيد نجتب سلبي فسيني لير لنتي أي وهابية تينك كني وخ مور كبيرة خمنا أنك بو مير أبسك سلالة يدون نخفوق من لنتي مريد تأجو بمجر تنخشي بان إمسان وايفن كي أمرك إيام فوفا لول نك dulu bette ci gaay yu melni da borom xam yi ndekon teeron nañ ko xéer ku ci melni al imam sukki bari ma ci tabaqatu shafi'iyya khaju nyaar al bukhatum fukal juroom ben da nga gis mu ne wa fil mubtadi'ati la siyam al mujassimati ziyadatun la tujadu fi ghayrihim wa huwa annahum yarawna al kadhiba li nusrati madhhabihim wa shahadata ala man yukhalifuhum fi al aqidati bima yasu'uhu fi nafsihi wa malihi bil kadhibi ta'yidan li i'tiqadihim ñen amna ci gaay bu day rawt na ñi nga xamni ñoy yaramal yalla ak doli ko go xamni gis ko gis ci ñeneen ñu bokut ak ñom loolu nak moy dañoo gis ne mom fen ngir dimbali seenu ngir ak sérel ko xamni dañoo wuté ak mom pass pass ci lo xamni da koy naqari ci bopam ba ci alalam defé ko ay fen ngir degeural seen pass pass kon ko xamne bañoo fen ngir degeural bañoo fenal ko wutel pass pass ngir degeural la nga nek loola fen yooyu ne xeet yu ne lañ koy def jombuñu ci dara te duñ ci ànd kess buñ koy def loolu nag ku ko seetlu ci ñoom da nga ko gis ci jamono ju ne nag xam naa nag daanaka li ñuy wax itam génnut cadre bi kooku ñu wax moor kebe dal moo indi ay tuuma yu baree bari jëmale ko ci ashaaira yi xam naa ñu tàmbalee fam tàmbalee mooy wax ne al imaamul ashaar yi dafa mujjoon génn ci pas-pas bi nga xam ne ci la ashaaira yi nekk tey xam naa dañ leen digtal leen kay kàddoom ginaaw bi ñu ñëw radd ko rahimahullah kaana fi aaxiri umurihi ala madhhabi ahli sunnati walxaditi wa huwa isbaatu ma ahbatahu llahu taala li nafsihi fi kitaabihi aw ala lisaani rasulihi sal allahu alayhi wasallam min gayri taxrifin wala taatilin wala takyifin wala tamtil wa madhhabu linsaani ma qaalahu akhira ida sarraxa bixasri qawlihi fihi kama hiya alxaalu fi abi alxasan rahimahullah kama yuclamu min kalaamihi fi libaana وعلى هذا فتمام تقليده اتباع ما كان عليه أخيرا وهو التزام مذهب أهل الحديث والسنة لأنه المذهب الصحيح الواجب الاتباع الذي التزم به أبو الحسن نفسه رحمه الله من الأشعري الإمام الأشعري أبو الحسن من يلا يربل لي على نكت مم mu ne kaana fi aaxiri umurihi ci mujjantal dundam dafa nekkoon ci mazhabu ahli sunna ahli lxadit ahli sunnati waljamaa mooy gaa yi nga xam ne ñoo ngooy ci sunna yonente bi alayhi salatu wasalaam dan ko ci xadit ahlu xadit yooyu ñuy wax na mun ci borom xoox bi xadit bi mais ñu ci dem mooy ñam pas-pas bi mi ngi mel alimam ahmad bi ñu ko laajee ne ko altaifatu naajiya mooy kuréel bi nga xamante ne bi ñoom ñoo mucc ci réer fii ci àdduna ñoom la xeyaal ñu mucc ci mbugal ñan la mu ne fa in lam yakunu ahli lxadit yi fa ma adri man hum buñ nekkul ahlul xadit xawma ñan la ahlul xadit yooyu ñu ci nam mooy ahlu sunna mooy ñi nga xam dañu am aqidatu ahlil xadit mais namu ci borom xam-xamu xadit namu ci borom xam-xamu xadit yi wala bu fekkee ñoom la ci namu tamit ñeneen ñu dul ay borom xam-xam xadit dañ ciy dugg tabaan kon mu ne moom ci pas-pas boobu la nekkoon ci mujjantalu dundam te mu ne pas-pas boobu mutaqat boobu madhab boobu mooy isbaatu mooy saxal ma asbatahu llahu taala li nafsihi mooy saxal li yàlla mu kawe mi saxalal boppam ci ay melokaan ak ay sur fi kitaabihi ci téeréem bi aw ala lisaani rasulihi sal allahu alayhi wa sallam wala mu saxalee ko ci làmmiñu yonentam bi alayhi salatu wasalaam lépp lu yàlla saxalal boppam nga saxal ko ci ay melokaan ak lu ko yonentam bi alayhi salatu wasalaam saxalal nga saxalal ko ko min gayri taxrifin ci lu dul nga koy wëlbati di ko jële ca dégg-dégg bañ ko war a jox di ko yóbbu ci beneen dégg-dégg ci amaloo ko ay firnde ndax loolu taxrif lay tudd mooy wu wëlbati ay wax ak soppi ay wax wala taatilin ak lu dul nga koy neenal di dàq maana ba di wax ne lii dee su ko saxal lii dee su ko wax tegloo ko ci benn firnde lu dul jàpp rek ne boo ko waxee dafay nurole yàlla ak mbindeefi te yàlla moom du nurole bokkum ak mbindeefi wala takyifin ci lu dul tamit nit ki di ko jéem a melal di wax ne bu yàlla waxee ne nangam ji lu mu meloo woon na nii la ko melee ak ni nangam la ko melee ndax loolu nit ki mënu koo xam wala tamtilin wala nga koy jéem a nurole ak di ko méngale ak dara ndax lay sa kamit lihi chey yàlla mënees koo méngale ak lenn lépp lu am rek lu dul moom mbindeefam nga te yàlla subhanahu wa taala mënees koo méngale wala ñu koy nurole ak mbindeefam yi mu daal di wax ne wa mazhabu lijtaani
mo ne tay pass passu nit ak la nga xamne ci la newon ma qalahu akhiran mo la mujjé wax bu ñuy askane la nit wax ay taxaway ci mas'ala ci xam xam wala ci pass pass dañuy xol li nga xamne mom la mujjé wax ñu japp na lool la ila sarraha bi hasri qawlihi fihim bu fekkante li wax na ni li moy waxam waxul leneen lu dulli moy waxam lepp da ko jël teunk ko yamale ko ci wax ji mo ne lool bo ba kon rasul jël leneen diko ko askane la mo ne kama hiya alhalu te mo ne itam bir ma non la deme fi abi alhasan ci abu hasan al imam abu alhasan al-ash'ari mo ne bir ma non la deme non la bir ma ne ke itam nam kama ya'lamu min kalamihi fil ibana kom niñ koy xame ci waxam gi nga xamni wax nako ci terem bobu tuddu al ibana al usul ad-diyana terem bobu mutalif nga xamni ci lu mujjé talif la bok terem bobu da ca leral ne li moy pass passam moy pass passu ahli sunna ba wax ne sax moy pass passu imam ahmad da ko lepp xamone na pass passu imam ahmad lan la mu taggo ko wax ci mom ay wax yu rafet wax ne lamu gëmon mom loolu la gëm kon waré su ko akale leneen du loolu mu ne wa ala hada mu ne kon bu sukkandiko ci loolu fa tamamu taqlidihi mu ne top ko mom abul hasan al-ash'ari deug ak topandoko ngir jël ay waxam ci pass pass ittiba'u moy nga top ma kana alayhi akhiran la nga xamni ci ramu jonne moy nga top lolu bu fekke da nga ni mom nga topando rek pass passam nga bëgg fas ba tuddé sa bop ash'ari moy da nga wara xol limu mujjé fas ak limu mujjé wax nga jël lolu waye jël lo xamni belle étape la ci dundam bimu jogé ci madhabul mu'tazila jaar ci al-qullabiyya wax dem daan wax da jël lolu yam ci ba mu dello ci madhabu ahli sunna lam daan wax leral ko te bind ko ci téré nga lankere do ko jël ñen ñi dañuy wax sax ni téré bobu talifu ko dañ ko koy askanalé rek waye du talifam té lolu nekkul lu wër ahlu sunna amuñu ben intérêt di jël ay téré diko askalé nit ñoo ko bindu bindu assalamu alaykum wa rahmatullah ñi ngi jéglu yéxa del figi defena kun dégg nañ li nga xamne mom la moor kébé wax defena nak du mom dong moko wax yaakar na ku jang jina ta'wilil fasid ba ahmad loy da nga gis lo xaw melni waye du ñom dong itam waye waxab yi ci adna bi yépp dañ koy wax jëmané ji talib ibn taymiyyah wuté gi wuté ko ulama ahli sunna xeyna motax kilifa gumak buñ deg rek bëgg wone ni nekuton ci li nga xamne moy sunna waye ci li nu nekk ci la mujjé nekk lool nak lay ko neew doole la pexé yu ne nak dañ ko def ngir fekk kilifa gumak ñu jëm ko askan ci lañu ne dañuy wax ne abul hasan al-ash'ari dafa jaar ci ñetti étape bu ñëk bi moy dafa ñëk nekk mu'tazila deuxième étape bi mu top li nga xamne moy li ibn kullab nekkon ñettelu étape bi mu genn ci loolu ñew ci lañuy woyé ñom madhhab ahli sunna wote gogu na boko xolé ñu bari ci lifa ash'ari rad nañ ko xamna borom téré bi ñi wax ahli sunnati al-ash'ari ñew na ci bu baax ak ñeneen ak ñeneen cheikh wahbi rawji ak al-alamat al-kawthiri ak ñeneen téré bi ma ñëk tuddu sa bu am solo la bo xamné docteur Ali ibn Jumaa ñu bari taqrir nañ ko daanaka man li may wax ni rek daanaka lu ñu xon bu nopi la nax nopal nañ ma nax ndik nañ ma raddu ci wax ji way seen da'wa gi nga xamné mom la mubtadi'i wote wo boko sétlo da nga gis ni lambone ñetti mbir lambone ne asha al imam al-ash'ari dafa jaar ci ñetti étape ben lambone itam ne الامام عبد الله ابن سعيد ابن كلاب بكرون في اهل السنه نيار لامبونا تاميت ني كتاب الابانه بيكو اشعري دي تاليف كي لا نيك سي نيتلو بتا بي نده موم لا ني لاي غير واني ني دانك ابانه دون موي لي ني لاي دي واني ني اشعري دا غير نده بودي ما سي ابانه واخنا نانغام نانغام موم لا مودي تاليف نيتي تومب ييب نك danañ ci ñew ben par ben kon ñu tambalé ci bu ñëk bi moy al imam al ash'ari dafa jaar ci ñetti étape lool nak dañuy wax né li ñi ñëk sétlu moy ash'ari kilifa gu mag la ci kilifa yi jullit ñi kilifa la bo xamné du kilifa gu ndaw ci kilifa yi nga xamné dañ leen di joxañ ak ibaram ci la bokk ay étapeam muarrikhone ak talibim ak dongam leral nañ ko fam jaar xam nañ ko netli nañ ko itam kenn ci ñoom tuddalu ko ñetti étape ñi ko tuddal ñetti étape yépp ñoy donga ibn taymi te ibn taymi sawxut lool ibn taymi neen lam ya'rif ghayraha neena xamul wenn yoon wuro doon ci ibn kullab waye ñu bari ci dongam wet gi ñu wet ci lañ ne xeyna ñoy moy tax ñuy bëgg ci lifa bu leen ci wet ci motax leele ñu ni diw ci lu ñu nekk la mu jene
waye ñi ko tariixal kenn xamul num tol ash'ari du ko laqtu ko xane dañuy baye ba ay 14e siècle ak yoyu ñu door lijeenti lum ne ku ñu xam la ko xane ñi leen jitt won dañ ko tariixalon ay dongam netti la mu mujeene ak la mu jangale kon du ko ñi laaj mbolem ñiko tarjumal tuddu nañ bam genné ci ak i'tisal manana nek gi mu mu'tasil wé mu genné ci duggu ci mazhabu ahlus sunna mu tuddu nañ waye fu mu jaar ci ñetti étape nak kenn ci ñiko tarjumal wax ko menum ibnu kasir la gis mu na zakaru te mom ñetti marhala yi wax tuddu ñiko tuddu ben ñaaral bi itam lam wax tekki wone da genn ci mazhabu ibn kullab kon gaay fenn fuñ mëna déllu ngir saxal loolu mum da amul lo ci kutubu tarajum ak kutubu tawarih da ngay gis na ñaari étape lañ tuddal ash'ari moy ak i'tizal mana nek mu'tazila bam yag mu genn ci ñew ci ngirum ahlus sunna waye li nga xamni mom lu wahabi wax ahlus sunna saxal luñ ko kone ko masna ciane ahlus sunna gu wër gi lañ saxal ni ci ash'ari nek bam joge ci ak i'tizal bo delo ci al imam ibn abou bakr ibn forak te kenn ku ko gëna xam ash'ari amut di ash'ari bu maga mag bok ci ash'ari yu ñëkke way dama ci tabu yinu kadibul muftari page 127 da wax ne intaqala shaykh abul hasan ali ibn isma'il al ash'ari radiyallahu anhu min madahib al mu'tazilati ila nusrati madhhab ahl sunnati wal jama'ati bil hijaj al aqliyya dafa wax ne abu hasan al ash'ari bi mu joge ci madhhabul mu'tazila moy ngir mi nga xamne ci la mu'tazila yi ne dafa ñew directement ci madhhabi ahli sunna dimbele mazhab ahli sunna nak ci ay lay xel wa sannafa fi dhalika al kutub talif ci ay tere bo demé ci al imam ibn khalkan ci wafayatul a'yan نانا هو صاحب الأصول والقائم بنصرة مذهب السنة وكان أبو الحسن أولا معتزليا معتزلي وكان أبو الحسن أولا معتزليا ثم تاب من القول بالعدل وخلق القرآن نانا موي كي خا موي موي بروم اصول موي كي ديمبلي مذهب اهل السنه واي ديك لول دا فا نيكون معتزلي yenn masal yi nga xam ne moom la mu'tazila daan wax mu tuub génn ca yooya kon ñii li ñu wax leer na bu ñu neexoon buñ doon gudda la ñii mën nañ fii lim téeméer nit yoo xam ne lu mel nii rek la ñuy wax mooy bu mu jógee ci mu'tazila ci i'tizal ci mazhabu ahlus sunna la ñëw directement boo demee ci al allamatu ibnu khaldun في مقدمة باج 853 دي وخني إلى أن ظهر الشيخ أبو الحسن الأشعري وناظر بعض مشايخهم أي المعتزلة في مسائل الصلاح والأصلح فرفض طريقتهم وكان على رأي عبد الله ابن سعيد بن كلاب أبي العباس وأبي العباس القلانسي والحارث المحاسبي من أتباع السلفي وعلى طريقة السنة نانا الإمام أبو الحسن الأشعري neena ñuy dem ba abul hasan al ash'ari feeñ def ay débat ak ñenn ci serigne mu'tazila yi ci masala bi ñu wax as-salah wal aslah masala bu xoot la xamna dañ ci bañ dugg muy gëna guddal waxtaan bim débat ak ñoom nak la genn ci seenu yoon ñoom mu'tazila yoyu taari dugg ci xalaatu maana gisinu abdullah ibn kullab ak abu abbas abul abbas al qalanisi ak al harith al muhasibi te ñooñu ñoy ñi nga xane ñoo ñoy ñan ñoy ñi nga xane ñoo top as-salaf as-salih ñoo ni gisuna kon bu mu joge fele ci sunna la ñew kon lool leer na nañ ci waxe muarrikhone yi ni bu mu joge ci ak i'tisal ci sunna la ñew directement te lool itam dañuy baña guddal rek waye manon nañ fi indi ci mir masadir yu bokku manon nañu def bi tarikhu baghdad lil khatib البغدادي ولم يدم الطبقة الشافعية لسبكي ولا شذرات الذهب بو ابن عماد ولا كامل بو ابن الأثير ولا تبيين كذب المفتري بو ابن عساكر
ولترتيب المدارك بقاضي عياض، وطبق بالشافعية بابن القاضي، ولا طبق بالشافعية بإسنوي، ولا أدي باقي المذهب لابن فرحون بابن فرحون، ولا مرآة الجنان لليافعي. أجل اليوم يوم يبدأ نجني أبو الحسن الأشعري جناب توجه الاعتزال دفع ديال مذهب السلف مذهب السنة. لين كي دول لموي أبو الحسن الأشعري بفك كونتني دفع جير نتي نجرم ابن كلاب تجرم ابن كلاب دولين نلورد نجرم أهل السنة والجماعة بفك كونتني دفع جين دوغات تلنين نيكو وارغينا خم كي خنا كون نيوي أي دونغام نيغا خم نيوم نيو تخال أي وخم أك دونغي نيوانا ndax ñi gëna yell ci nit ñi ñu xam nit ñoo ñi sa simom mo ñi xey ci simom ak ñi taxaw won ak mom ñoo ñi ko gëna jëg gëna xam ay mbirum ak waxam ak xalaatam rawat na nak ci mbir mu amé solo ni di taxaw ci am ngir dem ci menen bu fekkonté Abul Hasan al-Ash'ari kon lum neew kenn ci ay dongam dana ko netti wala kenn ci dongay ñoña bu fekkonté lu am kenn ci dongay Abul Hasan al-Ash'ari dana ko wax wala kenn ci dongay Abul Hasan bu ñu délo ci waxi nak dongay Abul Hasan ak dongay ay dongam duñu gis kenn ci ñom ko xane juñjina lu mel non ñom ñepp dañuy deppone ginaaw bu mu joggé ci Mu'tazila ci madhhabu as-salaf la ñew ak madhhabu sunna way jëru ñaari étape dongu la jaar jëru ñetti étape way ñaari étape dongu la jaar kon wax ci Abul Hasan lo xam dong yi doon jang ci mu xamuñu ko ñañu jangal xamuñu ko loolé rek buñu cémon mo ni li du lu wër ndax lu mën tane nit mom mën ta nek ci lo xam ay dongam duñ ko xam ñe dong yo jangal duñ ko xam kenn ko xam duñu ngeelo melni ba nga tuddu ko ci ñom amul kenn rawat na lu reey ni wala sax kenn ci nga xam ñoo jëmon non té lu mom tu bokku sax ay dongam xana lol sax o moy ngar ko mune ngane même bu tum dongam nga set ko xane newon na jamono joju ko wutud mbala ngay dem bam neex la nga daal jeegi jeki daal ni diw ne kutun ci li ndax talib na tere sangam bu tere bu sax dañ ci ñewat ci kanam li wërtu wor moy Abul Hasan mustajar ñett étape ñaar étape du wala mustajar moy dafa nekkul mu'tazila ginaaw mu joge fa dugg ci tariqatu salaf salih ñi wax ni lu bokk li mën ñu la tegal wén lay lurut ibana la mujjitalif ta and ak ne wax gogu ñu wax ne ibana la mujjitalif wërut te dañ ko leral legi ci kanam waye bu wërul sax awlay da ca niwul ndax ibana mu ngi tariqu tafwid lako Abul Hasan talif ta tafwid da konti wut ak madhhabu ahli sunna nax waram jawhar neena wa kullu nafsin awhama tashbiha aw fa fawd warum tanziha ñu bari ci as-salafu salih sax yoonu tafwid lañ jël kon bu fekkontene ibana dong muy fiinu lay itam loola awlay da ca niwu rawat na bi nga xamene ibada bobu sax luñu mëna lay da ca niwu kon loolu lañuy yobbu ci tombum ñaarel bi moy waxna Abul Hasan dafa tay téré bu ñu wax ibana te téré bobé da ca bayyi madhhabu ash'ari da ñu ci madhhabu li ñi tuddé ahlus sunnah tay awalan ñun reconnaître ni ibada mom lamu jëtalif limoti bo xamna ne gaay ne ñu ibana tariku ko ne loolu mom ñu waxu ko loolu ko na mu tege ne ben ash'ari bu ko wax lan ci wax dina ko wax ci kanam waye ñun waxu ñu ne mom la mu jëtalif waxu ñu ne itam la morte bi wax mom la wax ci ibana ta ibana bi fi nek ni ak bu wër ba da bokut ñun liñu wax moy li nga xamne mom la muhaqqiqone yi tarjih moy kitabul lamaa luma mom moy bi Abul Hasan talif ginaaw ibana lu tax indi won luma ginaaw mom lu mujj talif ci ibana parce que la ci nek arrangé wulen te lolou bo xolé muqaddamatu kitabul luma bo al ustad hamula leral nako fa al allamatu al kawthari bi mutaaliq ci as-sayf as-saqil batay leral nako page 123 bi mi taaliq te mutti tabyin kadhib al muftari page 392 mom itam waxat nako muqaddima bi nga xamne itam ad docteur Fawqi Husseina
def na ko ci kitabul ibana ba legi itam ñewat na fa le wer moy lama mo mujj ibana lan mo tax mo war kibe waxut lam wax ci lam wax di ñew di delu ci téré bo xamne mom lañ wax ibana and ak ne lam wax ci ibana ci bofum sax nak dafa yurut ñi ci ñewat kon ñu ñew ci ad-da'wa thaniya ba lañu ñew ci ibana dama tambal won duggu ci ibana ta fatte ad-da'wa thaniya moy wanen al-imam ash'ari gina bu ngi ne ci i'tizal dafa ñew ci yoonu abdullah ibn kullab lool mu wuti wuñ ci abdullah ibn kullab abdullah ibn sa'id ibn kullab kenn la won ci kilifa ahlus sunna yi loolum deppo nañ ci wahhabi gina bu ngi ne ci i'tizal ci la ñew ndax loolu moy sunna wari ma ci ataju sukki neena ibn kullab ala kulli halin min ahli sunna ndax ibn kullab mom ñu wax ci ahlus sunna la bokkon kon loolu la mi tekki moy abul hasan dafa genn ci i'tizal ñew ci ahlu sunna kon sukki neena gis na Diyauddin al-Khatib walidu l'imam Fakhruddin Razi mu wax ci ab téréem ne bokk na ci ñi nga xam ñooy mutakallim yi bokkoon ci ahlu sunna abdullah ibn kullab mi ci jamono maamun bo demee ci ibnu asakir neena jàng naa ci mbindum ali ibn baqa al-warraq te kooku bokkoon na ci borom xam hadith yi nga xam ne ñoo newoon égypte benn lettre boo xam ne abdullah ibn abi zayd al-qayrawani musalif risala moo ko bind te qayrawani ku ko xam nga ne kilifa gu mag la woon ci borom xam ngirum malik mooy borom risala bi ñu jàng sénégal mi ngi ko bindoon nag jëmee ko ci qayrawani moo ko bindoon jëmee ko ci ku ñu wax ali ibn ahmad ibn isma'il al-baghdadi al-mu'tazili di tontu ab lettre boo xam ne da koo bindoon yónnee ko maliki ci nga yéene woon xayrawan waaye bokk na ci li nga xam ne ibnu abi zaydin al-xayrawani wax na ko waaje da doon jéem a sikkal ibnu kullab mii ib wahabi jéem a sikkal xam nga ñoom yàgg nañ ci yu mel ni doonte kee mu'tazili waaye nituk bidda moom toujours sikkal nituk sunna da koy yomb ibnu abi zaydin nee na ko wa nasabta ibni kullabin ila al-bida'ati thumma lam tahki anhu qawlan يعرف أنه بدعة فيوسم بهذا الاسم وما علمنا من نسب إلى ابن كلاب البدعة والذي بلغنا أنه يتقلد السنة ويتولى الرد على الجهمية وغيرهم من أهل البدع نانكو يودي نانك ابن كلاب في بدعة لنا يوم معتزلي بي قيرواني نمو يوحي مبي زيد المالك الصغير مالك الصغير nee na bi nga ne ibnu kullab mi ngi ci biddaare nettililoo ko jenn wax joo xam ne dañ ci xamee ne ibnu kullab ci biddaa la ne te ñun de xamuñu kenn koo xam ne mas naa wax ne ibnu kullab ci biddaa la ne li ñu jot ci moom daal mooy kurango woon sunna la daan tontu gaa yi biddaa yi ñi nga xam ne ñooy weddi wax yàlla yi sax ba nopp ñu di ñu naa saxut ak ñu bokkut ak ñooñe ci gaa yi biddaa yi kon ibnu abi zayd al-qayrawani ak sukki ak ñurum ñoom comme ni ma ko limee ci seen ci ginnaaw ay nit lañ wax yoo xam ne lañ wax leer na mooy ibnu kullab ci ahlu sunna la bokk kon nag léegi kilifa yi sunna yu toll nii buñ taxawee ni ibnu kullab ci sunna lañ ne ay gone yu judd bar ci démb di dajale ay subhana kooku ku ànd ak moom nekkoo ci sunna li muy tekki kon mooy ñoom ñoo xamul sunna yaakaar naa ne ibnu abi zayd al-qayrawani moo leen gën a jege jamono jooju gën leen a xam tamit buntu bii gën leen a xam kan moo bokk sunna kan moo ci bokkut ibnu kullab ci gis-gisam moom qayrawani nitub sunna la woon ku doon raddu gaayi biddaayi waaye kenn koo xam ne mas naa wax ne ibnu kullab mi ngi ci biddaa amul xanaa gone yi nga xam ne ñoom dañoo ne ci biddaa moo tax ñuy sikkal waa ahlu kullab bokkoon na ci kilifa yi ahlu sunna yu mag yi boo demee ci tabaqatu shafiiya bu ibnu qadi dafa wax ne kaana min kibaari almutakallimina wa min ahli sunna bokkoon na ci mutakallimoona yu mag yi waaye bokkoon na ci ahlu sunna mu ne wa bi tariqatihi wa tariqati alxaarif almuxaasibi iqtada abul xasan al ashari nee na ci yoonu ibnu kullab ak yoonu xaarif almuxaasibi moom la abul xasan al ashari roy warima ci jamaaluddin al isnawi tamit ci tabaqatu shafiiya ba tey xam nga am na ñetti tabaqatu shafiiya bu ibnu qadi ak bu
isnawi ak bu sukki jamaluddin neena kana min kibaril mutakallimin wa min ahli sunnah bokon na ci kibarul mutakallimoni way bokon ci ahli sunnah tamit adh-dhahabi bi nga xamé ne neena bal huwa fi munadirihim dhahabi bim ne ibn kulab ci ñi doon défendre ahli sunnah li ci ay lay الشيخ شعب الأرنؤوط ده تعليق دهني كان إمام أهل السنة في عصره إن ابن كلاب مي مورون إمام أهل السنة في أي جمنهم ابن خلدون تمروه أنه بس جينا ولي أنا رم بناه إلى أن ظهر الشيخ أبو الحسن في مقرن وحي لأنه وكان على رأي عبد الله بن سعيد ابن كلاب وابن العباس القلانسي والحارث المحاسبين يبكي أهل السنة لن بكون naka non fo dem rek borom xam yi nga xane ay borom xam yu sel lañ li rek lañuy xéer waye kenn kuy wax ne ku ne ci ngirum ibn kulam ne ko ci ngirum sunna borom xam yi nga xane ñoo maandu ta xam tarikh kenn wax ko ci xana goné rek ñokay wax kon ñom ñep li lañ wax bo demé tamit ci al-allama kamaluddin al-bayadi am tam lool la wax بتي الحافظ ابن حجر العسقلاني بيمي ترجمال في لسان الميزان داني واخ واخنا ني غينا بو تودي بيمي رد ابن النديم واخنا كو نينا يريد من يكون على طريق السلف في ترك التاويل للايات والاحاديث المتعلقه بالصفات ابن حجر لم سخف فوم ابن كلاب دا بوكون تي نيغا خاني داو ني تاويل لاني تافو تا لول يتم اهل السنه نغو نانكو الشهر الثاني تمت واحنا في أنكور وده ماشي الملل وان الملل والنحل واحنا نقيم كل من تأهل سنة لبكون بكون نيران ديفاندر سنة كون برام خم بيجنا خم نيوم لني ديال لش نيوم نيو أي مراجع لير لني نقيم كل من تي سنة ركلنا كون مستنك تي لنن لبوك دبلول نوصل ما صح مو ينك سنة أهل سنة تبوهم صح المسائل الكلامية ci mom lañ daan delu wari ma ci ibnu hajar al asqalani ci fatahu da ko wax ne bukhari ci mbolem lo xamne da koy rotal ci firi lu gharib mi ngoy tokhale ci ñan ci gaay fan gi xam lolu ku jëmel abu ubaidah ak nadr ibnu shumayl ak farra ak ñu ñom waye bu de al bu re ci mbirum fiqh lu bare bare mi ngoy jëli ci shafi'i ak abu ubaidah ak ñu melni ñom waye bu real masail al kalamiyya nak li gëna bari mu ngi koy jël ci karabisi ak ibn kulab kon marji' la won ci ahlus sunna doon ton sax ko xamne ko ndawal waye dafa bokkon ci ñinga xamne ci munazirone yi nga xamne ahlus sunna wal jamaa dañ dan leen dañ dimbaliko ci gaay bu day ki la bokkon mom ibn kulab kon wax ni ibn kulab ci bidaal ni ci bopum mo ndik xorom waxuma la nga ci jema tabax na ku genn ci ngeureum legi man nga rewat fenen ko xamne sunna nga koy wowe ci tomb bi nga xamne mom lañuy jéxalé te moy bu mu jubbi moy wax ki ñu wax ne ibana mom la abou hasan mu jé talif te boko xolé da ngay gis ni genn na ci lam nekkon ci yoonu ibnu kulab ngir tontu lool nak dañuy wax ne ibana bobu nga xamne mom la abou hasan talif donte nu nanguñ ne mom la mu jé talif waye bu fekkon te mom la mu jé talif ci yoonu sunna dong la ne nak ci yoonu taxawut la ko tarif ibn hajar al asqalani wa rimat lisanul mizan khajum yatal bi page 291 da wax ne wa ala tariqatihi yani ibn kulab masha al ash'ari fi kitab al ibana ci yoonu ibn kulab ci la abul hasan al ash'ari talif tarif ibana te ibn hajar mo xam gis na ibana bu wer bu mom gis na ko ba jang bi ngo jange bu def ne li nga xamne mom la abul hasan jangali fi ci ibana moy li ibn kulam newon gaay tok bu neex li ñu dafa gisseen poj da ne wala ibana boko jange de wane ni kun abul hasan genn na ci li ibn kulam newon e way kon ibn hajar al asqalani mi nga xamne gis na ibana bu wër ba bi mu ko jange ba nopi neena wane na ne wane gu leer ne ibana kat la ci ashari nek la ci ashari jangale wote wote le ibn kulab newon tayit ibn taymiy def na gison nako nak na ibn taymiy mom neena lam ya'rifu ghayraha neena abul hasan xamul wenn yon wurdu yon ashari yaaka na ibn taymiy gis na ibana bu werba ibn hajar al asqalani tam gis nako
te ñoom ñaar seer nañ ni Abul Hassan xamut lu dut yoonu Ibn Kulab. Ñu toog ba mu neex leen ba ci ay 14e siècle wala yu demee noonu ay gone génn di wax yeneen. Kon loolu danañu dolli lu wér cëng ne Ibana Ibn Hassan Ibn Hajar ku bëgg a wax ne Ibn Abul Hassan dafa génn ci yoonu sunna saya ba nga seeti beneen dalil waxe Ibana moom duaw lay. ànd ak ne Ibana nag ñun bi ñuy wax boo déggee ñu koy wax mooy bu wér ba nga xam ne moom la Ibn Hajar ñoom gisoon te Ibn Taymiyya gisan ko xayin waaw Ibn Taymiyya moom sax Ibn Taymiyya moom saxal na ni génn xamul yu urul yoon Ibn Kulab moom loolu moom saxal na ko. waaye Ibana bu wér bi nga xam ne moom la Ibn Hajar gisoon boobaa tax ñuy wax waaye waxuñu bii nga xam ne moom la gars yi taxriif di ko mool tey di boobu moom taxul ñuy wax ndax boobu moom am nañ ay dalil yu wér cëng yi wane ne bukku tëg ba Abul Hassan taalifan moom. moo tax al-allamatul kawthari ci muqaddamatul kitabu kadibul muftari daa wax ne wa nusxatul matbu'atu fi lhindi min al ibanati nusxatun musaxafa muxarafa talaabat biha al aydi al asima nee nusxa bi nga xam ne moom lañ taalif moom lañ moole Inde ci Ibana nee na ab nusxa la boo xam ne dañ koo taxriif ay loxo yu bakkaaru dañ fa dañ caa fo fa yajibu i'adatu tabaciha min aslin mawthuq dañoo war a seet benn aslu boo xam ne boo am ay firnde la ñu mooraat ko waaye bii moom bukku tëg bus mën a sukkandikoo ndax bii ay loxo dañ caa dugg dugal si lu ca bokkut. waxaat tamit su muqaddamatu kitaabu isharatil maram min ibaratil imaami lil allamatil bayadi waxaat na ne wa min al azizi jiddan adhahor bi aslin saxixin min muallafatihi ala kasratiha nee na yi taalif ashaari am ci cosaan lu wér jamono ji yombatul wa mu ne wa sabcu kitaabil ibanati lam takun min aslin wasiq neen kitaabul ibaanati bi ñu tool bi ñu mool jëliwuñ ko ci cosaan lu dëgër lu wér bi mu taaliq tamit ci asayfu saqil waxaat na lu mel noonu te du moom doo nga ko wax lii mu wax nag waxuñu ko rek sànni mais lu ami preuve la docteur Abdourahmane Badawi tamit loolu yi la waxaat jàppale na ashaar yi nee na waqad laaxada cheikh alkawthari bi xaqin ana nusxata almatbuata fi lhindi talaabat bi al aydi al asima docteur Abdourahmane Albadawi nee na loolu kawthari wax loolu dëgg la ak ñeneen ak ñeneen ñu bokkut ak ñooñu ñi ko seet lu bari na a cheikh Wahbi Gawdji sax am na benn risaala boo xam ne ci tem boobu la ko def maanaam mbir nazra ilmiya fi nisbati kitaabil ibanati jamiihi ila abil hasan moom itam diraafe bu mel noonu la ci def. Ibana nag aajiwut ñuy wax kenn sax ne taxriif nga ko taaliba ilmi bu xam li ci xew rek doo xaar sax ñu naan la taxriif nga ko bu fekkee dëgg ngay wër laa wax yii fi nekk nii tey bi ci tane mooy bi nga xam ne moom la fawqi xuseyni taxqiq boobu muqaabala nañ ko ak ñeenti nusxa yoo xam ne nusxa xatiya la waaye taxu koo jag ba léegi taxut téewut mu am ay lënt ba tey. al imam Ibn Asakir am na xaaj yum ci indi ci tabyinu kadibul muftarim loolu moom ma ngi ko jëlee woon ci Ibana bu wér ba boo ko jàkkaar leeg Ibana yi ñu mool tey ci nga xam ne dañ koo taxriif yenn baat yi da ngay gis ne fee mofrad la fee mu nekk fa tasniya ni ko baatub aynu da nga koy xool ci bi Ibn Asakir indi fee ñu def ayna yi ni yu mel noonu da cee bari waaye yooyu sax baat yooyu nga xam ne day soppiku bu see moon mu tane waaye la nga xam ne moo wér ci Ibana bee léeg-léeg safaan bi la gars yi wéral maanaam dañu seet la nga xam ne moom la ashaar yi bind ñu bindal ko safaan bi xam naa ne waa ji ko doon taxriif daal di see nante na am na loolu moom nante du ko def ndax xam nga ne lum néew-néew moom dana feeñ dinañ joxe ci ay misaal ci yooyu maanaam sos yi ñu sosal abu ashaar yi te loolu même Ibana yi ñu mool sax fi ne dañ koy seer waxuma le sax bu wér ba nga xam ne moom la Ibn Asakir ñoom doon tuxale ci kër tabyinu kadibul muftari mais yii ñu mool rek dañoo wóote dañuy weddente yi ñu mool ci boppam jamono ji dañ ci joxe ay misaal léegi nii ku ne ci lii wane dañ koo taxriif nga xam ne ajiwut sax kenn di la ko wax yow jëndal rek Ibana yi ñu mool léegi même yi ñu mool dañuy weddente da ngay dem ci Ibana bee muy xas Abu Hanifata nga dem ci bee mu di ko tag yi ñu mool ba pare de ba biñ taxriifee ba mool ba ni lii Ibana
ibane dañuy wédent bo xolé ibane biñ mool page 57 da ngay gis ñu na haruna ibnu ishaq haruna ibnu ishaq al-hamadani jeli na ci abu nu'aym mu jeli suleyman ibnu isa al-qari mu jeli sufyan al-thawri mu jeli hamad ibnu abi suleyman neen hamad mom da wax ne neel abu hanifa te man genn na ci mom ba set wecc na mom bokkal kat la balligh abu hanifa al-mushrika anni bari'un minhu anni minhu bari'un na mom kat day wax ne alquran dañ ko bind da ngay gis ñewat ne ci itam ne sufyan ibnu waqi'a neena umar ibn hammad ibn abi hanifata neena sama baye dama wax ne wax gi nga xamne mom lañ doon tublo abu hanifata day moy wax gi mu waxon alquran dañ ko bind ñewat ne ci itam ñu ne harun ibn ishaq neena deg na isma'il ibn abi al-hakam muy tuddu di jeli ci umar ibn ubayd mun hammad mana buñ waxe hammad fi ibn abi sulayman lañ bëgg wax mun hammad momu da yoni ci abu hanifa ne ko man genn na ci yow ci li ngay wax fek tubo da re net li ci abu yusuf itam mun ñu abu yusuf neena dama debana ak abu hanifa ñaari wër bam genn ci wax gi waxon ne bind nañ alquran li donc buñ fémon ñu xamni wërul waye nañ dem ci ibana bu ci dess ñu xol li mom moy benn mool bi nañ dem ci benen mool bi ci dess bo demé ci benen mool bi xam nga lu fi ñëw benen mool bi nga xamna mo tax man waji don waji gaay ko taxri dañu nante wut boy taxri da ngay def lu set bo demé ci mool bi nga xamne moy bi docteur faqiya tahqiq gina bu tuddé xibar bu ñëk bu muy waxe sufyan joy ñu do netti ne mom manan li annahu yaqulu alquran makhluq la ci ñew moy wa hasha al-imam al-a'zam abu hanifata radiyallahu anhu min hadha al-qawl bal huwa zawrun wa batilun fa inna abu hanifata min afdal ahli sunnah lol mo ñu ci ibana ba ci def abu hanifata jomb na muy wax li lolou aw fen la ay tiaxan la abu hanifata ci ñi gën ci ahli sunnah la bok kon li moy li abu hasan waxon te ñew na ci yenn ci nusakh yi waye gaay tahrif dañu deug wax ji indil ko jenen wax wanen da don xass abu hanifa tana di tokal na mushrik la yenen ak yenen bo xole itam gina wax je ñu do netli mun akhbari ni jaruk an abu hanifa lam astutiba minhu ba'da mastusiba la ci tege wat ci benen ibana bi moy wa hadha kadhibun mahdhun ala abi hanifa radiyallahu anhu li nak aw fen dong way wuruk ci abu hanifa kon li la abu hasan waxon te ñew na ci yenn ibana yi lan motax bi mubtadi'i tahrif ñu dag wax yi kon yu mel ñi mo bari ci ibana yi fenal abu hasan hasan dag yenn waxam dugal yenn li yenn misal ci way yu bari li ci motax al-alamur al-kawthari neena wa min gharib at-tahrif ma dussa في بعض نسخ الإبانة للأشعري كما دس فيها أشياء آخرة من أن حمارا ابن أبي سلمان سليمان قال بلغ أبا حنيفة المشركة مولي مرو نيت ليغي أول حس كوهري نانا بوك نسي لي غني ييما سي لي نيو دس سي موم دوغل كو سي وخكو تحريف بي نتي ديف اك مونا بوك نسي مونا ومن غريب التحريف ما دس في بعض نسخ الإبانة بوك نسي تحريف بي غني ييما مانا ay wax nga jengal ko bam nuru lenen tahrif gi gëna yéme ci gi gëna yéme bokku na ci li nga xamne duggal nañ ko ci yenn ci nusakh ibani yi te lolu bokku ci comme niñ ci duggalé ay mbir comme li wax ni hammad da wax ni hammad ibn abi sulayman da wax ni neel abu hanifa mi nga xamne bokkale kat la man gir na ci mom kon li ko xari di wax bo xori ibana bi ngay daldi setlu bu fekke talib ilmu nga li ngay jëk setlu rek moy li lu sussal abul hasan al ash'ari la and ak ne xissa bi ñu wax ci abu yusuf yu yep dara ci wir kon téré la bo xamne dañ ca def ay dassu bi fi nek tay bu mata moytul mubtadi'i ñoko jël mon te ñom ku leen xamna xam ci xam leen ci nonu abu hanifa ibana yenn nu sax yi fi nek ni rek da leen di takrib
waxuma la nak bu wër ba nga xamne mom keen gisatu nga xamne mom yi fi nek yépp mom bu ci am amna lu sene waye bu wër ba nga xamne mom la ibnu asakir gisoon ñom ak ibnu hajar al asqalani seen ñak ko legi bo mu wutul ko yi fi nek ni rek da leen day tak rib lu bari ci li ñu wax nga xamne yene rek bo ci dem gis ne dañoo dag yi saxal ye motax cheikh wahbi rawji ci terem bi mu wax nazra ilmiya fi nisbati kitab al ibanati jami'ihi teen na ci yo xamna xamna ma ngi wo ba geus fari ñu jang ko nak terem bu am solo la ya nga nak kenn ku koy jang amum xel kuy yim wax ni ibani bi fi nek moy lam telephone mom fuk na amu dum xam na ku top bané xam bok na ci lam wax moy bu fekkonté ni abul hasan al-ash'ari mu nga xane mom lañ askan ibani bi fi nek tay da waxon leñ koy tumal ci abu hanifa kon hanafiyyi nga xane ñoo top abu hanifa di ay tali duñ ko top ni ñu ko topé nak yunun mana nit di xass kilifa ba paré nga def ko kilifa yow lolou yunun mana kon lolou rek wané na né liñ koy wax na doon xass abu hanifa wëru ndax bu wërul hanafiyyi duñ ko def kilifa seen kilifa waye mbir la mo xane côté boko xol rek da ngay daali xam ni li ay tapalel bokku na ci li wane ne dañu tahrif tam al ibana amna ci côté bo xane dafa ñew in qala qa'ilun ma taqulun fi al istiwa qila lahu naqulu inna allaha azza wa jalla mustawin ala arshihi kama qala ar rahman ala al arshi istawa bo dimé ci benen ibana bi nga xane mom lañ mool daan bokut ak benen bob mo xawatane benen bi moy bi nga xamne mom la docteur Fokhia tahqiq la ci ñew moy naqulu inna laha azza wa jalla istawa ala arshi istiwaan yaliqu bihi min ghayri hulul wala istiqrar istiwa gi may wax kat waxuma ne yalla da ca wacc da wacc ko rasul mu def ci istiqrar comme ni ko waxa bi waxe da gis ni kon bari dañ ko dag min ghayri hulul wala istiqrar ndax istiwa mom keen wediw lañuy wedd kay moy nga bu ko tuddege julus mba istiqrar mba hulul mba yoy nga xam mo lu wahabi wax waye bude li kay nga xam mo ñew ci benen ibana bi te balegi mi ngi fi bobu nu xam mo balegi mi ngi fi keen wedd ko waye li mubtadi'a yi dañu yewut xamna dañ ko fatte rek waye bi sax mom benen xala la ci lawaji sukkani ko bu ko rek bi nga xam ne ci la tahrif yi metti am nga xam gis ni ibana yi dañu weddenti fi am na istiwa an yaliqu min ghayri hulul wala istiqrar waye kay da ko rek dañ istiwa rek da di bëgg note fofu bari ma ba ci page 73 tamit ci bana bi nga xamne mom la gay yor waxa bi ñu bari diko en wa kullu dhalika yadullu ala annahu ta'ala fi as-sama'i mustawin ala 'arshihi wa sama'a bi ijma'i an-nas laysat al-ard fadalla ala anna allaha ta'ala mutafarridun bi wahdaniyyatihi mustawin ala 'arshihi bari ma ci benen ibana bi nga xamne moy tabatu doktor Fawqiya xam nga lu mu waxa fadalla ala annahu ta'ala ci bereb bi nga xamne mom la doon lim legi bari ma ci benen ibana bi ci bereb bi ma tollon la ci ñew moy فدل على انه تعالى منفرد بوحدانيته مستوي على عرشه استواء منزها عن الحلول والاتحاد غيس ني يلين اراجو لي وانيني ابو الحسن دفوت نيوم ام غير دنجكاي رغ منزها عن الحلول والاتحاد عن استواء جي مخم جي توت در جي وخابي يي وخ وايي لولا دنجكو تيوبت اندي لين نيه ملنا ني نيت مبري ندون وخ موي ci walu tarikh saxut na di genn na ci li nu nek nun ibn kullab tamit borom xam yi saxal nañ ni ci ahlus sunna la bokkon genn sax ci yoon ibn kullab moy genn ci sunna mem ibane itam xam ngeen ni werut sax ne mom la mujjé talif nak la wer mom moy safan bal même ibn taymiyyah sax neena wax nañ ni abul hasan talif na ab téré ci mirum kalam ak yoy ci mujuk ak dundam lolou imu teyme bin nak ñom li ñu wax sax ak li seen serigne di wax lay def mom day wote waye ak lu mëna xew gëss kër mom neñ lu ma mo muju ibana waye ibana sa bu fekkon tane mo muju itam aw lay niwu ci comme niñ ko rombé légui asa'iri ci bopam ñi gënon top ibana ci lañ bokk dina ci tuxal kenn ci kilifa ash'ari nga xamne kenn tublu wu ne ash'ari la
kenn tibli wut ne kenn gën ko xam ashaire mu wax ci mbirum ibana ba dem ci ibnu asaka tabiin kadul muftari neena bal hum mana ashaire ya'taqiduna ma fiha ya'taqiduna ma fiha ay al ibana ay i'tiqad wa ya'tamiduna 'alayha ashadd i'timad neena ashaire li nga xamne moy mon ci ibana mom lañ fas ci lañuy sukkandiku itam فإنهم بحمد الله ليسوا معتزلة ولا نفاة لصفات الله معطلة نيوم دي ان رك سنت يالا دو نيو اي معتزله دون ني داخ من ملكان يالا لكنهم يثبتون له سبحانه ما اثبته لنفسه من الصفات ويصفونه بما اتصف به في محكم الايات وبما وصف به نبيه وبما وصفه به نبيه صلى الله عليه وسلم في صحيح الروايات ene ashaire dañi saxalal yalla lim saxalal bopam diko melal lim ni mu melawo ci ay yi nga xane yu leer nañ la ak li nga xane itam non la ko yonenti bi melale sallallahu alayhi wa sallam ci riwaya yi nga xamne yu weer la wa yunzihunuhu an simati an-naqs mo le ma ngare wañi ko yi dañ ko koy sel dañ ko koy jombalé kon ibane ci bopam dafa bok ci delu way ashaire même waxuma la muy wane ne da Abul Hasan dafa genn ci ngirum ashari way ashari ci mom ibana bu werba seeni delu kay la bok ibnu asakir waxat na ci bo demé ba ci page 389 neena walam yazal kitabul ibanati mustaswaban inda ahli diyana neena teeru ibana bi musta nek luñu djublu man luñu jappé lu djub ci ñi nga xane ñoo am diiné وسمعت الشيخ أبا بكر أحمد ابن محمد ابن إسماعيل ابن محمد ابن بشار البوشنجي المعروف بالخرجيردي الفقيه الزاهد يحكي عن بعض شيوخه أن الإمام أبا عثمان إسماعيل ابن عبد الرحمن ابن أحمد الصابوني النيسابوري ما كان يخرج إلى مجلس درسه إلا وبيده كتاب الإبانة لأبي الحسن الأشعري نانا naka jek ñi borom diine yi dañ ko bëgg neena degg na ci Cheikh Abou Bakr Ahmed ibn Muhammad Ismaïl mu ne kilifa gogu ñuy wax Afsabuni ay Naysabri dawul genn mukkuta lurud ne téré ibana mi ngi ci loxom kon Ibn Asakir mi ngi ni Ash'ari la kenn du ko na tabli neena Ash'ari ibana bi la ci nek clip Ash'ari dañ ko fas kon ibana dulu dapontek parce ashaire buñ len nangulon sax ne ibana moy li mujjatalif la wax de rek ne buñ len nangulon lepp nak buñ len nangulon ni al ashari ibana mom la mujjatalif ibana la ci nek moy lu de pop wahabiyya ibn kullam nituk buddal ashari jaar na ci ñet etape nangam buñ ko nangoon wa après est ce ashari wan ñu deug bañ gis ko mu genn ci day tax nu noore genn ci ak deug nu est ce lolou du tumal borom xam yi nga xamne yo borom xam ahlus sunna depuis ay siècle nga xamne pass bi ashari ne al umma al islamiy ci lañu mësa nek lulut ñu ay ben yu jadd di ci bidda est ce ñom ñepp rek bu ashari sax amutul est ce lolou du kon wax ni ashari genn ci bo mo ñu ko di tapale ndax top ñu ko ngir ne da xane waye dañ ko top ngir ne da wote ci deug dañ ko top ngir ne lam ñu wax dafa am ay firnde dañ ko top ngir ne da ñew fekk ngir ma nga xane sahaba ci lañ neewon ak kilifa yu bax yi mu ñew deggal ko ñi ñu top ko ci lool way topu ñu ko ngir ne da xass lu bes li borom xam yu bari séré nañ ko sukki ak ñeneen ak ñeneen neñ ak al imam al bayhaqi ak ñurut jeex borom xam xamna dina ci ñewat sax xamna ben jeen wax jum waxat joxan mo ko rad na ko gëna yaatal borom xam yu mag yeb seer nañu Abul Hasan Soussou Lou Bess dañu fekk rek la nga xamni asraf sar ke lañu mural ko lay xel waye amul mom len lum sos loola nak loolu nga xamni ci la sahaba yeenon asraf sallallahu alayhi ne neewon ci bu ci Abul Hasan ñewé bu Abul Hasan ñewé neewon ci bu yag mu genn ci genn gi mu fi genn nun duñ ci taxa genn ndax ñun top ñu ko ngir ne moy Abul Hasan waye dañ ko top ngir ne da fekk deug mo woni ci jambar xo xam yi liñ wax leer na Abul Hasan biñ xolé lim doon wote
te ñoo ñu bare ko seet bay haqi ku dem ci tebbi lu kedul mustari da nga ci gis ay mbir ak tabakhat subki yeen ci imam maliki ak imam maliki sun ci bari wax nañ ko bu ñëwaaté ci deuxième étape bi xëyna dañ ko leralalé abul hasan li borom xam yi wax moy wote wut lu bes dafa ñëw fekk li fi sahaba yi neewon ak asalu salih mu ñëw ne wote ci loola wuril ko lay xel la defoy amul len lu bes lum doli mum koku nak bu jek won def lolu ba ñi ñi ne ah mu genn ci lutax kenn bayyi na ñi ñi deug li ñu wër way wëruñu abul hasan kon ñu jéxali fi ba benen yoon